conséquences yi am ci ñu bàyyi maanaam garab yi bon di continuer di dox ci biir Sénégal tey jii boo leen seetloo li ñuy wax maladie chronique li ñuy wax feebar yoo xamante ne seen faj daa jafe wala faj boobu ngiru dund lay doon lu ëpp lu koy andi garab yi bon yi ci la bokk feebar chronique yooyu nag bi ci gën a fës te ñu koy wax chaque jour mooy maanaam feebaru roño lan moo koy andi lu ëpp maanaam jëfandikoo ñam yu bon jëfandikoo garab yu bon jëfandikoo loo xamante ne day yàq say roño nag moo war a segg lépp lu nekk ci yaram bi bés boo ko ñàkkee maanaam dañ lay dialyse sa jiiru dund. tey jii gouvernement du Sénégal li muy ñàkk ci subventionné maanaam wàllum fajum roño tey jii yoral na par pharmacie nationale d'approvisionnement xaalis bu dul jeex ci wàllum subvention boobu noonu lan moo ko waral maanaam garab yu bon yi te feebar roño amul faj lenn rek moo ci am prévention bi fan la war am mooy ñu aaye lépp loo xam ne da koy andi lépp loo xam ne da koy favoriser maanaam comme li ñuy wax jaay garab bu bon jaay garab bu mbedd yooyu yëpp lu ñuy favoriser la lu aar population bi dimbali gouvernement du Sénégal pour ñu mën a jël en charge ñi nga xamante ne ñoom ñoo am feebar roño yooyu noonu maanaam prévention rek lañ ko mën a jaarale te prévention bi moom mooy dimbali leen ci ñu am ay garab yoo xamante ne du yàq seen roño garab yu mucc ayib yoo xam ne bu ñu ñëwee ci pharmacie yu légal yi nga xamante ne yoon moom moo leen may autorisation bu ñu leen seetuwaat leen pour ñu mën a jaay garab yooyu noonu donc bu ñu fa yeggee incha allah dinañ am ay garab yoo xamante ne garab yu mucc ayib lay doon garab yi amul benn lor garab yoo xamante ne vraiment dina leen dimbali seen njaboot. donc pour juste jeexal ci wàllum procès bi encore juste fa lay tënkee ñu ngi ñaan donc askan wi yëpp on le prend en témoin par rapport ak dossier yi ñu yóbbu au niveau du tribunal tey jii y a la loi 2023-06 avec boo xam ne dafa wax ci peine yi ak sanction yi war a am par rapport ak exercice illégal de la pharmacie ñu ngi ñaan yoon def liggéeyam ci wàll woowu noonu donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant.